salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal dañu dikkaat ci li nga xamante si mooy actualité ak fi nga xam ne réew mi toll na fa rawatina ci mbiru ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne atte nañ ko le 8 bi digganteem ak ki nga xamante si ni moo di Mame Mbaye Niang te ñu mujjee daanaat kii di Ousmane Sonko di nga xam ne mooy juróom benn weeri kaso avec sursis loolu nag nekk loo xamante si ni Sénégalais yi ñëpp ñu ngi koy ñaawlu ndax li nga xamante si ni mooy dogal bi nga xam ne jël nañ ko ci nag mu mel ni ki dafa méngoowul ak li nga xam ne moo di yoon wala boog dañ ci bëgg a xañ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko candidat pour mu nekk ko ci 2024 bi nga xam ne moom la ñu dëgmal waaye nag mu mel ni ki lii di Ousmane Sonko ak ñooñam waaye ba léegi fañ tegoon seen tànk nag teggandiwuñ ci dara ndax bu ndigloo ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak kii di Pape Alé Niang moom itam wax na fa lu ne mel wax na bay dalal xelu Sénégal yi di wax ni Ousmane Sonko tey jii la gën a nekk candidat. encore une fois mooy élection dès le premier tour ca la ñuy liggéey ku dégg bëccëg suba ngoon ku dégg bëccëg ba la nekkee candidat ala kulli xaal la ñu nekk candidat ala kulli xaal. muy kàddu yi ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak kii di Pape Alé Niang mu mel ni ki nag ñoom fi ñu tegoon seen tànk démb ba léegi tey jii lañ ko fa gën a teg. ba tey ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko moom tamit mu mel ni ki bi mu génnee def déclaration ba léegi gër na firndeel kàddu yi nga xamante si ni kii di El Malick Ndiaye waxoon na ko maanaam wax na sax ba ne tey jii la gën a nekk candidat dara mënu koo xam li nga xamante si ni mooy candidature am ci 2024 bi nga xamante si ni moom la ñu ut dëgmal. wax leen ni tey laa gën a nekk candidat tey jii laa gën a nekk candidat. tey jii laa gën a wax ni gannaaw yàlla bi nga xam ne mooy borom kun fa yakun kuy dund ci àdduna gi di noyyi ngelaw gi ñuy noddi yàpp ni mun nga maa nekk tere nekk candidat gisaguma ko réew mi nag fi ñu jëm xam nañ ko. ginnaaw bi Ousmane Sonko waxee lii moom tamit ñu bari nag ñu ngi ci am xel yaar maanaam di ci dute Sonko maanaam li mu wax fan la ko teg ak fi mu toll nii lan la yaakaar ba tax mu waxee nii mais boo xoolee ba ci biir nag du dara lu dul ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ñun la ci yaakaar parce que moom waxoon na ko démb waxoon na ko avant sénégalais yi nga xamante si ni ñoom ñoo yittewoo projet bi ñoo jëloon projet Ousmane Sonko maanaam def ko muy seen bëgg-bëgg ñoom dong la ci kii di Ousmane Sonko yaakaar ba tax nag muy woote lii di manifestation le 12 mai bi nga xamante si ni moom la ñu dëgmal loolu nag ñu bari war cee taxaw ci ñi nga xam ne mooy patriotes yi ak képp koo xamante si ni rek projet Ousmane Sonko ñor na la war nga def le tout nga jéem a jël li nga xamante si ni mooy mbir mi nga porté woo ko def ko muy sa combat kon le 12 mai bi incha allahu rabbi bu ko kenn wuute na ko ñëpp dem wujji comme ni ko kii di président Ousmane Sonko waxe waaye ba léegi dañuy ñëw rek ci mbirum ki nga xamante si ni mooy Barthélémy Dias nag kooku mooy. mbir moo xamante si ni Sénégalais yu bari ñu ngi koy waxtaane fi mu toll nii ndax ginnaaw bi ñu gisee Barthélémy Dias rawatina bi mu génnee def lii di xam ne mooy conférence de presse am mu mel ni ki Barthélémy Dias bi nga xamoon démb ak bërki démb ak bi nga xamante si ni moom la ñu gis tey jii mu mel ni ki nag dafa am différence bu yaatoo ndax dafa mel ne dañoo sensé Barthélémy Dias wala boog Barthélémy Dias dafa xëy soppeeku doon ak beneen Barthélémy bu bokkul ak bi nga xamoon démb ci combat bi nga xamante si ni doon na ko mane ak discours yi nga xamante si ni doon na ko yëkkati démb ak li nga xamante si ni wax na ko tey jii Barthélémy Dias mi nga xam ne moo fi taxawoon di wax naan buggul toog ak ki nga xam ne mooy Macky Sall buggul gisee sax ak ki nga xamante si ni mooy président Macky Sall tey jii Barthélémy Dias moomee moo toog tey jii di défendre ki nga xamante si ni mooy président de la République bëgg dal nag ci ki nga xamante si ni mooy Ousmane Sonko mu mel ni ki nag nguur moo demee noo xamante si ni. mu mel ni nag ki di Barthélémy Dias kon dafa fàtte li ko fal ndax ginnaaw yàlla bu faloo dara waralu ko lu dul ki nga xamante si ni moo di Ousmane Sonko ndax ñu bari maanaam ci turu Yewwi Askan Wi ci lañ ko woteele ba tax mu jël li nga xam ne mooy maire bu Dakar mais bu doon jëmi Barthélémy Dias kese sax xëy na booba melaguñ woon ne ni ci moom mais du tax mu egsi fii mu egsi ndax bu fi egsee rek dara waral ko lu dul patriotes yi nga xamante si ni ñoom ñoo ci jàpp jël Barthélémy Dias jàppee ko li nga xamante si ni mooy Yewwi Askan Wi ba tax nit ñi woteel ko ba mu gagné li nga xam ne mooy maire bu Dakar mu mel ni ki nag loolu bari na ci ñoo xamante si ni moom kon ci jàppale rek ba woteel la ngay mujjee mooy war li nga xam ne mooy askan wi waaye askan wi moom képp kuy
jaay sa ngor nga jaay ko waaye mënoo leen a jaayaale booy dem moom bubal say bagages nga dem waaye mënoo yóbbaale li nga xamante si nii moo di askan wi. bala ñu ko mën a xam tey élection daa ñëwaat tey da nga gis ne chiffre am dana wàññeeku bu baax a baax ndax nit ñi moom defuñu ba képp kuy dem moom yaay dem sa demit bopp mais nag mënoo leen a yóbbaale ndax Barthélémy Dias mi nga xamante si nii moo taxawoon di wax ne bëggut jàkkaarloo ak Macky Sall tey jii moo toog dem sax ba wax ne moom moo organiser li nga xamante si nii mooy dialogue bi. kon Barthélémy Dias changement bii nga xamante si nii am na ci diggante bi maanaam lan moo ko waral maanaam Macky Sall moo soppeeku wala parce que mi ngi doon wax sax ba naan ki nga xamante si ni moo di Macky Sall ginnaaw bi nga xamante si ni